ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waaye nag dañu de am réew boo ko bëggee buñ ko bëggee soppi ñëpp a cay jàpp jàngalekati alquran yi sëriñ daara yi donga yeeg baykat yeeg sàmmkat yi ñëpp a cay jàpp ñun loolu moo tax ñu dugg ci politique léegi nag li ñuy wax rek ci alquran yàlla nee na ci alquran inna allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim man yàlla du ma soppi aw askan lu dul askan wu ñu jóg soppi seen bopp te ku ne xam ne li ñu dund métti na buñ ko bëggee soppi nag lenn la ñuy def buñ xuloo buñ xeex suñ carte bi ñoo ko moom ñoo fi tegoon Macky Sall amoon ci moom yaakaar mu tax suñu yaakaar léegi nag fulla ji ak fayda ji mooy ñoo moom suñu carte bu suba ginnaaw suba na ko ñëpp maanaam bañ a woteel bu kenn woteel Macky Sall président Macky Sall bu ko kenn woteel ko ànd ak moom bopp posili bopp maanaam léegi na dem waaw léegi jërëjëf dina dem dëgër na bopp waaye dina dem bàyyi leen ma yeggale dëgër na bopp waaye dina dem ndax askan wi na dem kon dina dem léegi nag bu ngeen bëggee mu dem da ngeen di jël bulletin bi nga xam ne ñun bulletin mu zone bi mu ànd ak président Ousmane Sonko fii ci Touba ak Mbacké ak Diourbel ngeen jël bulletin mu zone bii mooy bi nga xam ne nii moo ko fi jëlee bulletin bii su ngeen ko dugalee ci urne yi bu soobee suñ borom balaa takkusaan moom dina xam ne dem na dootu wax waxi troisième mandat dootu fekk kenn di seeral ab ceeb wala mu seeral diwlin président Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade Sénégalais yëpp xam nañ leen seen njàmbaar ak seen taxawaay ci réew mi ba tax ñu ànd ci réew mi fépp bu ñu demee Dakar Ousmane Sonko Abdoulaye Wade ñu ànd bu ñëwee fii ci Touba Ousmane Sonko Abdoulaye Wade ñu ànd bulletin bii na ngeen ko xàmmee mooy bulletin bu jaune bi ñu koy wax mboq ci suñu olof ànd ak gubu mboq wi président Abdoulaye Wade moo ne ci kaw képp ku dem ci suba ginnaaw suba na ngeen jël bulletin bu jaune bii woteel président Ousmane Sonko woteel Abdoulaye Wade Macky Sall parce que bu ko kenn laal bu kenn woteel Macky Sall kenn bëggul Sall bu ko kenn woteel kenn bëggul Sall bu ko kenn woteel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi sant ñëpp rek sant ñëpp gërëm ñëpp di jox kàddu sëñ Kasoro rek salaamaaleykum wa rahmatullah Ibrahima Gueye ñu ngi lay nuyu di nuyu waa koñ bi yëpp kontaan nañ lool tey lii dañoo duñ ko nangul kenn ne yow Pastef Touba loo ci bëgg boo ko amul rek waa Pastef Touba war nañoo xoolal seen bopp ndax yaa ko fi liggéey kon ñu ngi lay di la encouragé di la ñaanal yàlla suñu borom taxawu la ndax ku gis Ibrahima Gueye muy dox da ngay jàpp ne mag la moo xamante ne ak waaye demande la nii laa koy waxee waaye boo ñëwee ci këram di nga xam ne li muy def réew moo ko jaral te responsable dëgg la ndax kilifa la koo xam ne dafa yor këram tëj ko bu ñu wootee manifestation kenn du ko fa jiit kon damay faral di wax ne kuy wër patriote dëgg-dëgg wala ngay wër ku bëgg réew mi dëgg-dëgg boo gisee Ibrahima Gueye jàppal bu wër keneen kon Ibrahima yi lay ñaanal yàlla suñu borom gën laa kàttanal dëgëral la ba yéene yi nga am ci réew mi suñu borom kàttanal la ba nga fekk lépp barke Sëñ Touba Ousmane Sonko ku la respecté la ku la teg fenn la waa Pastef Touba yi noonu lañ la tege fenn comme ni ko Babacar Sarr waxee léegi combat bi amul kenn ku la jëmman da ngay référence Pastef Touba ndax drapeau Pastef Touba bi nga ko yóbbu sori na lool te fierté département bi yëpp nga surtout fierté Touba kon ñi ngi encouragé di la sant di la gërëm te nag buñ nee diw baax na ndax mbokk yaa ko wax te ku ñëw fii dinañ xam ne soo koñ mën nga fi dara kon ñi ngi encouragé waa koñ bu baax a baax ñuy focus ci le 31 soreetul li ñu liggéey lépp ñaar fan la ci des muy suba ak gannaaw suba kon buñ ko yàq dañ abaat mat bu ñu wotee ba pare ñu taxaw ba sécurité suñuy vote nga xam ne Benno Bokk Yaakaar élection yi jàll ñoo fi jël ndaare ci département Mbacké Touba bokk surtout commune bu Touba kon mënoo jël ndaare coalition ba la dóoran nekk ànd ak deuxième ba nga da ngay gañe loolu mënta nekk kon Ibrahima ñu ngi lay félicité ci la ñaanal yàlla fii la ñuy président Dakar ndax yow loo dégg ci Pastef Touba day la ko nangu asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf
donc ñëw fi ñëwaat fi duñu tàyyi di fi ñëw parce que fii moom suñu fief la ñun waa Pastef parce que suñu coordonnateur fi la dëkk donc balaa ñuy commencé jotaay waa mouvement Jóg jot na dañ fi nekk ñoom dañoo manifester seen coalition Wallu ñu jiital Modou Ndiaye Mamadou Ndiaye donc ñoom balaa ñoo commencé dañ leen di bàyyi sànni bismillahi rahmaani rahim waaw mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jël nuyoo bi teg ko ci loxo suñu coordinateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké di suñu sëriñ mu jàllale ko ci mbooloo mi yëpp di wax nag ci turu mouvement Jóg jot na mouvement Jóg jot na dafa doon mouvement boo xam ne dafa taxaw fan yi ñu passé ñu doon ci liggéey bu am solo at yi ñu passé ba jamono yee nag ñu def benn taxawaay boo xam ne dañ cee daje ñun ñi nga xam ne ñooy membre de bureau yi ñu ne nañ jiital ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké bu suñu Alaaji Baare Mbacké Falilou mu doon suñu président ba fekk ñuy mën a def assemblée générale taxawal bureau bi biñ defee loolu nag commencé liggéey bi wax dëgg yàlla liggéey bi doon liggéey boo xam ne macha allah ndax xam na ne kuréel gi liñ juddoo yàggul waaye alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax ndax am nañu topp suñu ginnaaw ñoo xam ne ñu baree bare lañ ñooñu topp suñu ginnaaw nag ñooñu sonal ndax nit ki bu ne laa yaama doy da lay sonal lool ba tax na lépp loo mën da nga ko koo defal lépp loo xam da nga ko ko wax lépp loo am da nga ko andil kuréel gi nag bari coow ndax ay tuuma da ci am mooñ ne dañoo yëkkati xaalis jox ko mouvement Jóg jot na ñuy leeral askan wépp le mouvement Jóg jot na de ñun ñii nga xam ne ñooy membre de bureau yi ñi ngi fii toog ku ñuy wax Baye Modou Ndiaye ak man mii di Mame Mor Ndiaye ak Mamadou Dame Ndiaye ak Alaaji Ndongo Gueye ak Alaaji Ndewri Thiam ak Sène Cheikh Bey ak Mor Talla Sène ak Gala Ndiaye ba mouvement bi jeex bu ma limee du ma matal bureau bi bari na ñooñu nag ma lim kenn koo xam ne yëkkati na ñaari dërëm jox la du parti au pouvoir du opposant loolu la leer loolu nag su amee dañ yëkkati ay tuuma ne dañoo jox kuréel gi ñun danaan taxaw xamal kuréel gi carrément ne bu ñu joxoon ñaari dërëm ci suba si balaa nga doon da ngeen jot ndax ñun yéen la ñuy liggéeyal waaye nag boo gisee tey ñu mobilisé wu ñëw topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko jaarale ko ci loxoom suñu sëriñ bii di sëñ Cheikh Thioro bisub tey topp nañ ci ginnaaw ndax li ko waral mooy ñun bi ñuy taxawal mouvement bi xaalis doxu ndax wax dëgg yàlla suñ borom dimbali nañu kenn ku ci nekk ci mouvement bi wax dëgg yàlla boo demee këram da nga xam ne kii nga topp ci ginnaaw doon koo xam ne da lay jariñoo ku la bëgg a jariñoo loolu nag su amee dañ gis ne réew mi fi mu toll topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko mooy suñuy njariñ ñun ndaw yi ndax am réew su demee ba nga xam ne nit ñuy dox ñoo ko fi def yam comme neex ñu jàpp tëj kenn ku ci ne war ngaa xoolaat sa bopp ñun amuñu problème ndax du nit ñoo xam ne dañuy dox ci dañuy jàpp waaye nag nañ xalaat ñi nga xam ne dañoo topp suñu ginnaaw ak ñuy dox mën na laa fekk jàpp mais leen kuy nafam bi looloo tax ak suñ sët yi ak suñ doom yi nga xam ne ñu ngi ñëwoon la loolu nag moo tax ñu mobilisé wu topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko ñun nag topp nañ ci ginnaawam tey ak suba waaye nag weddi tuuma moom dañuy wax tout le temps ne du ragal ci sa terre la di wax ne buñ jékkee-jékki jógee fële ñu ne dañoo nekkoon ci état di négocier ak moom xëy na waaye ñun yëguñu tudduñu kon tey bu ñëwee fii dañuy leeral ci askan wi ne xaalis andiwuñu sëñ Cheikh Thioro yaakaar naa bi suñ taxoote di coordonné affaire yi ba tey moo juumul tey lañ mos a gisante kon jàpp nañ ne ñun kuréel gi kenn du ñu ñaari dërëm du président Ousmane Sonko du yow bii nga xam ne yow la fi yebal tey askan wi du tamit ka nga xamante ne bii ñoo xasaloon ne dañoo jox ko xaalis jox ñu ñaari dërëm bis ni tey daal topp nañ ci sa ginnaaw fas yéene nag mu jaral ñu suñu bakkan jaral na suñu alal jaral na suñu doole ndax réew mi fi ñu toll nag képp ku seetaan danañ la maasale Sonko waaw ku nit ko waaw kon daal ñi ngi xamal askan wi ne leen bés ni tey mouvement Jóg jot na jël na li mu am ak li mu amul incha allah ak li nga xam ne dañ koy wuti ñëw topp ci ginnaaw seen Cheikh Thioro ñu topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko dañ leen di leeral nag bulletin bi xam naa ne xam ngeen ko sax waaye président Abdoulaye Wade moom yaakaar naa ne kenn du ko wax kenn
rawatina waa Touba kon jàpp naa ne damay wax tout le temps ñi mandal la leen ak defar boo ko gisee ak yàq boo gisee leen dañ nuroo defar ndax bu ne président Ousmane Sonko demut waaye ñu jël bulletin bii nga xamante ne bii mooy président Abdoulaye Wade nga xam ne miin ngeen ko ñu ne moo ànd ak président Ousmane Sonko kon am nañ ci yaakaar di wax ne ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm ngeen teel a xëy dem wata ji te nag mbir mu nekk da lay jaral bu la jëralu teel a yeewu rek boo demee doo ko mën a doxalee na nga ko war a doxalee kon ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ne mouvement jóg na ñëw na waaw waaw kon jeex na kon bàyyi mu àggale na ko nee na foofu moom dañ leen ko bàyyee incha allah te yaakaar naa ne sunu mbir sax yemut ci réew mi dem na ba bitim réew waaye nag lépp li mu ne su ko wax waaye li ci kanam réew lay bët salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum mbooloo ñu ngi leen di nuyu xam naa man li ma ciy wax sax bëri waaye comme maa doon dox médiation bi comme sotti taman ma xam ñi ma fi indi dinaa taxaw témoin leen ci kanamu nit ñi ay responsable lañ ay kilifa lañ ñii ñëppuñu ay nit ñoo xam ne n'importe qui lañ ci dëkk bi ñëpp leen xam ku dëkk ci diggante gaar bu ndaw marché Ocass xam nga leen nekkuñu ay nit ñoo xam ne dañ leen di jox ay xaalis naan leen dugg na fii ak génn bi fekkoon nag xaalis leen yor rek ak liggéey lañ yor di ay kilifa xam naa leen bu wér bu caagiree ku jóg ma ñëw jàpp la indi la ci xam naa bu baax képp ku may jàpp di ko fi indi responsable comme nag réew mi dafa jaxasoo kenn ku nekk di demale ka dikkale am nañ droit défendre seen bopp mais bu leen neexoon sax duñ taxaw fenn naan jox nañ ñu joxuñu parce que ñun ñi ngeen xam nañ ne nekkuñu ay nit ñoo xam ne dañ leen di may ay xaalis ak di leen jox ay tàngal ay majjee man xam naa leen bu wér te wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa lépp looy séeré ci nit doo xam na ragal nag ak weddeeg nanga bu leen neexoon duñ ci weddi parce que ragaluñ kenn suñ leen joxoon milliard ak dërëm la ñebale man xam naa leen bu baax sëñ Cheikh dëkk bi ñu muy doxee ñun xam nañ ko yow xam nga ko fenn jabulise tappale képp ci lañ waaye bu la 30 incha allah lépp dana leer su soobee yàlla. waaw man ka ñàkk Babacar kon bisimilah. waaw tey du yëngal de. waaw léegi pour ñu avancer rapidement parce que dafa mel ni ñu ngi xaar baax a baax bi sànq ñu ngi woote ba léegi de ak Bogo donc temps bi xaw na xat tey moom 23 heures war na ñëw pare voilà léegi kon dañuy jox directement kàddu gi Mor Fassa mu jege si. Mor Fassa. asalaamaaleykum mbokk nit ñi maa ngi leen di nuyu leen ziar di fas yéene tàmbali ci Serigne Cheikh jëm ci Serigne Cheikh su ma naree wax lu gerte loolu yàlla naa ci wax dina wax nag tuuti rek Serigne bi am laa ñëwoon nag mënu la ko ak Serigne wax yàlla seere na ni da nga ñoo xool te dinañ wax si ba nga tax xool gi mooy yàlla lii sax dama cee bëggoon a yóbbanti waaye pour ñu gàttal rek da ngaa ñëw taxaw ne da ngay défendre Ndindy xool si ñun ñëpp loo xam ne sot ba léegi mosuñu ko ñi fi doon ñëw ñëpp dañuy ñëw fenn ba falu rek génn corniche tey nag dañoo am doomu Ndindy boo xam ne fii lay yeewoo comme ñun ñu taxaw temm fas yéene boo bëggee ñu woteel la ndànk nga waaxu ndànk dugg assemblée soo bañee ñu fekk la sa kër forcé la yàlla la yóbbu assemblée ñaari yoon nag yow yaay xool Serigne Cheikh lan moo la ci gën di wax beneen ne bi doomu Ndindy yëpp lay wax jot na teem moo fi nekk nii moom parce que da ngeen doon yóbbu day nag kenn ku ci li nga passé sa bopp ba mooy mosu leen a am assemblée doom mosu leen a am assemblée kenn ku taxaw di tudd Ndindy bu ngeen bi gis mu tudd Ndindy rek xamal ne bii Ndindy la taxaw soo demee daf leen di fàtte day nag am ngeen seen Cheikh Thioro mii pour la jël fayda ji mooy waa Ndindy gépp génn beneen parti bu dul wàllu ak Yewwi du fi am benn xob sax loolu mooy objectif te loolu la ñu war a fayee attendre le 31 daal li ñu bëgg mooy ñu teel a yeewu teel a sangu teel a voté teel a gagné teel a tëdd incha allah jërëjëf. waaw mi ngi noonu ndeysaan Fassa barke Rasulullah ñëwee Fass ñëpp kontaan nañ ci yow man samay Fass sax dootu ma ko wax ndax Fassa waaye kontaan naa ci Fassa waay ku ci kontaan tàccul waay yàlla ko la dara tey mi ko Babacar sama bopp yi sama xarit sama am ci jàmm yi sama dëkk bi bu yàgg taxaw ngeen bu yàgg ba li wax jàpp leen sojjat taxaw ngeen temm ci fan sëñ Cheikh Thioro te yàlla rek faj waaw woote bii mën naa bañ a leen ndax leen man kese maa ko dox xale tuuri ànd dara waay
waaw ngeen taxaw ma temm nag taxaw ci kii jëm lay kàttan jàppale mu baax a baax a baax a baax a baax kon de doomi nit laa waaw seetaanoo leen ma ci dara na yéen jigéen maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñu borom jàppale leen man ndam le 30 yeeg ñu yóbbu seen Cheikh Thioro Mbacké te ensemble ndax mooy suñu njëriñ tey mooy suñu njëriñ bu ëllëgee ndax ndindi daw nañ ci politique ba dee mosuñoo am suppléant dara ngeen doon ak tànk mos a am bi tey jii lañ ma fa am ñu tam suñu doom mu nekk war a dem ensemble bi kon nag nañ takku taxaw ñun jigéen ñi te xam ne doom ju ne jigéen ju ne am na doom war naa jàppale doom te jàppale seen Cheikh Thioro mooy jàppale suñu bopp mooy jàppale suñu njaboot waaw nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ba tey sangu ba set yàlla yeewu sangu ba set diw ba lii sañ se teew ba tey ñëw toog balaa six heures jot ñu jot ni résultat suñu doom dem ensemble bi ndax yàlla ndax suñu xam man PDS la waaye dañ ko bénéficié sama soxla yëpp la bëgg naa waaw bii moom lañ koy waxee muy muy Ablaye Wade na ko ñëpp xam ku leen kenn nax ku leen jaay seen ngor ndax su leen jaay seen ngor ndax doomu ngoro leen su ngeen judd ñetteel leen ngor seen leen xare woon démb ak ba ci démb moom ngeen nàmp na ngeen ko toggantu daf leen jom am fulla am fayda jëlee si teelaa si wan yi tëjum doomi gor yi dugul fii ak jënd ko seer de nañ góorgóorlu jëlee ko waaw man jàppale suñu Cheikh Thioro ku ko jàppale sa bopp nga jàppale waaw parce que lan kaayam di ko ñaanal yàlla nag yàlla defal ko jàpp ñu ko ci seytaane aaral na ko xamal na ko ba làq na ko fi yàq yéen loolu voilà loolu ñoo ngi ànd rek ànd bor ak nawle waaw buñ teggu sutaan waaw dañ ko góorlu bu baax jërëjëf nag nuyu naa ni Baskar yi soxna May Ndiaye ak ñi ma àndaloon soxna Diop si la ñëpp bayuma kenn soo koy ñoom ak ñëpp kulib jumba dooma tax nuyu naa jigéen ñëpp la di leen siyaare di leen ñaanal jàmm bi yàgg a taxaw xam taxawaay ba daan taxaw rek àndoon benn bokk ngay bokk baay jërëjëf nuyu naa ñëpp siyaare leen siyaare suñu ko bi ñëpp jërëjëf waaye nag di leen wax ñaari baat xam ne wax ji du gudd dana gàtt dégg nga ko tënk mooy nañ am ngor nañ am jom nañ am fit te nañ xàmmee ku ñuy nax ak ku ñuy wor ak ku ñuy jàppale loolu waa dëkk bi war nañ koo xàmmee bu baax a baax fii ñu taxaw nag tey xaalis bu bari dugg na ci dëkk bi ñi ngi koy jënd nit ñi nga xamante ne nii ngor dafa des ci ñoom waaye sëñ Fallou dafa waxoon ne koo dégg ñu ne dafa dañoo jënd ngorom dafa fekk amu ko woon nañ xàmmee bu baax a baax suñu doom suñu xarit suñu sëriñ la ñu jël tabb ko ci liste ni ko Faasa waxee 1960 ba tey ndindi mos a am suppléant kon nag bu ñu jëlee doomi ndindi di sëñ Cheikh Thioro Mbacké ñu tabb ko ci liste bi mu war a dem Assemblée nationale kuy doomi ndindi te góor day daw ci terati góor di daw ci yow ak foo mën a nekk ab xaalis waru laa jënd ay dara waru laa jënd lu mooy sa carte yi nga xam ci moom képp nga am te mooy fal ci folli nga sànnil ko sëñ Cheikh mi mooy carte Ablaye Wade bii nga xamante ne moo fi nekk ñu bëree bëri nag fekk nañ leen ci seeni kër ay message ak téléphone yi xaalis ak di fi indi ay groupe ak lenn lu ci nekk damay wax ne ñi ko doon def xamoon nañ dëkk bi lu jiitu lii te mosuñu koo def buñ ko dee def soxla seen carte yooyee tax te carte woowee nag ki am priorité am carte woowa mi ngi nii toog muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké di doomi dëkk bi ñëpp war nañ koo xam képp kuñ fekk sa kër nag ak foo mën a doon bu ñu la joxee xaalis ak nu mu mën a toll lekk ko ndax sa contribuable la bourse sociale yeeg 80 000 francs yi ñu am waaye boo ko dee xool ñaari at mi bis bu yàlla sàkk boo doon joxee dépasse 2000 francs da nga joxe dépasse 3000 francs del xool at mi ba at mi jeex ñuy dagg ci yow 1000 francs wala 1200 francs ci 80 000 francs yu ñu la am waaye calcule leen ko yéen mental bourse sociale bi 25 000 francs yi nga xamante ni moom lay joxe as góor fu nekk buñ lay jox bourse sociale mooy torox la nit ñi nañ góorgóorlu jéem a fal ñu wàññi dund bi wàññi crédit bi nga xam ne état bi ñu ngi koy dundee tam côté seer réew mi yëpp wasalaamaaleykum